moom la yonente bi misaal ni yaramu doomu aadama dafa am wenn suux wu ci nekk woo xam ni bu baaxee lépp baax waaye bu baaxul nag dara du baax. Luqmaan alxakim sunu borom tudd na ko ci alxuraan wax ay xikma yu bari yu mu feeñal dañoo wax ne xikma bi mu jëkk feeñal ci àdduna kilifa gi ko daan saytu di ko liggéeylu daf ko mas a wax ne ko demal nga reyal ma gàtt bii indil ma ñaari suux ya ca gën mu rey gàtt bi indil ko làmmiñ wi ak xol bi ca beneen na sa mu ne ko demal reyal ma gàtt bi ñaari suux yi ci yées nga indil ma ko ba mu ko reyee indil làmmiñ wi ak xol ba mu ne ko àndul tax ma laaj la li ci gën nga indil ma lii ma laaj la ci yées nga indil ma lii mu ne ko da di nit bu jëm bu xasee bay baax ñaar yi ñoo cay gën muy xol bi ak làmmiñ wi bu xasee bay bon it ñaar yi ñoo cay yées muy xol bi ak làmmiñ wi moo tax muy mbir moo xamante ne lu mat a sonne la muy mbirum xol mu mel ni nag yombut kon defar ko yombut ndax li tax defar ko yombut mooy xol mooy buur bi waaye dafa am dendandoo muy bakkan bu ñu ko doon misaal digganteem ak xol day mel ni nit ak soxnaam bakkan bi day mel ni soxna la soxna soosi nag dafa am ñu ko encadré ñoo xam ni ñoo koy puus ci lu bare bare lu ñu ko puus nag mu jàlle ko ci xol bi lu ci bari ñaari xol bi mën na ko accepté ndax nit ak jabaram dañoo jege dañoo wax nag ñi encadré bakkan bi te mooy soxna soosi mooy àdduna ak bànneex ak seytaane yooyu ñoo koy wër di ay surgaam yoo xam ni lu mu dugg ñoo ko ci dugal te lu mu xas dugg it mën na caa dugal buur ba boo fee xol mooy buur bi fu mu jëm ñëpp jëm fa waaye nag bakkan day soxnaam te mën koo dugal ci dara bakkan moom it ña koy gën a jàppale doon ay surgaam mooy diggante àdduna ak seytaane ak bànneex loolu moo waral ñeenti yooyu la ahlu tasawuf di faral di teg bëgg booy jihaad nga jëmee sab jihaad ci ñeent yooyu muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna jafe gi mooy loolu mooy soxna dafa am doole ci nit te bakkan bi taxawaay boobu la taxawee ci xol bi te ñii nga xamante ñooy ay surgaam yi dañoo am doole ci moom te luñ ko puus mu puus ci buur bi bu ko jëfee rek cër yi bi daal koy jëf loolu moo waral mooy relation bi am diggante bakkan ak xol waaye nag ci biir loolu xol bi ci pegg bi am na ku muy diisool ko ki muy diisool nag benn mu indil ko xalaat bu baax mbaa mu indi ko xalaat bu bon ka muy diisool mooy xel fi mu toll nii bakkan saa bu diggalee xol dara ba xol jóg xol ñaare mooy bëgg mooy bañ saa bu ko bakkan diggalee dara ba mu jóg bëgg dara mbaa mu bañ ko koo ki mu doon diisool muy xel mi bu rafetee rek bu dee lam war a bëgg ko dana ko conseillé ko lii baaxut bu fekkee da doon bañ loo xamante ne lu baax la it mu conseillé ko ni ko lii lu baax la moo gën ci yow bu boobaa kon xel mu rafet loolu lay jariñ ci ab xol moom itam. fekkee ne bànneex moom ñaare seytaane mooy def soo xalaatee dara surtout boo demee ba nekk yenn diggante yi nga xam ne àgg nga ci cëru mat góor wala cëru mat jigéen. foofu lay gën a dikkee moom ñaare. bu boobaa nag sooy xalaat nii seytaane day jël sa imaasu xalaat ndax dañuy wax ne al xawaatir ñaar lañ al mahmuda wal masmuma ñaari xalaat moo am xalaat bu ban xalaat bu ñaaw benn bi ñu ne seytaane dafa nekk ci ndax yonent bi moo ne seytaane am na kàttanul dox ba ci biir deretu nit ki ba ci xol nit ki mu tàgg soo xalaatee sa xel jëmee ci lu bon daf ko cay bamax mooy tax léeg-léeg dañuy wax ne yonent bi ko wax de xadis la soo demee seen ndaw suy dem wan la ginnaaw sax am na ñaari seytaane boo xam ne iblis la mu koy liggéeyloo mooy ci ginnaaw jigéen ñi am boo xam ne ci kanamu jigéen ñi la ñuy nekk toujours ci la ñuy liggéey yàlla it def ci mbiram am na malaaka boo xam ne da ko sàkk képp ngir julli ci rasulullah bés bu set ci buntu laa yu nit ki lay nekk am na malaaka yoo xam ni dañuy taxaw saa boo defee ni ñu jël jot li yonent bi sallam am na malaaka boo xam ne da ko def mu nekk ci biir xolu nit ki moom it leeru liñ tuddee leeru hidaaya yàlla lay xëccal moo tax ñu ne soo xalaatee lu baax tëb rek def ko jàppal ne xelu malaaka la jàppal ne dogalub yàlla la seytaane dugg ci la foofu it li la ciy tax a mën a mus mooy nga am naanukaay mooy nga am manhalu saafin
muy nga am dellukaay. nga am delluwaay am kilifa. am kilifa. boo xam ne léeg-léeg nga toog ba mu yàgg lool soo wéetee ci àdduna di xalaat amoo foo jàpp parce que ay moroom a fi ne. bokk na naxoon maal xaay dina rek. la yàlla naan di wax ñenn ñi su yemal xëy bu leen de lu ngeen tardé nga xanaa toppoon gaa yi moo tax gaa yi wóorul. wallaahi waaye soo amee kilifa nag léeg-léeg soo wéetee nar a nekk ci ay xool yu bon ak déglu yu bon ak nangam nga xalaat sa kilifa. xalaat sa kilifa jomb ko def. yam def ca loola mooy lu mel li ngay dégg muy riir yaa ngi dégg xasida yi di riir partout. wallaahi day daal jàpp say nopp jàpp say nangam jàpp sa kii programme gi nii boo xam ne màggal day jàpp sa yitte yëpp ba nga fàtte lu bari yooyu nga xam nit yàlla yi dañ koy def nag da lay dimbale ci ak neen doo widd parce que luy tax nit di def lu bon toujours maanaam widd nit dafa widd te nit dafa bëgg toujours am bu ko defee nag ñaar moo fi ne àdduna nitu àdduna ki dikk indil la yëfi àdduna mooy indi la po indi la looy seetaan indi la looy déglu indi la looy xalaate indi la looy nanga pour nga di ci passe sa temps kooku it nekk ci da koy gëm ba da koy wutal léegi plage wutal nuñ place wutal la hôtel wutal la nangam loola rek ngay dem nitu yàlla kenn daf lay wutal xadara da lay wutal xadara boo xam ne da nga ciy delluwaay wutal la mawrit looy naan mooy wird looy rotal léegi loolu ngay wax bismillah wala yaa allah wala yaa nangam wala lu mu ci mën doon loolu dafa am loo ci naan parce que sab xol loolu la bëgg. muy jógee ci xeetu ballukaayu leer yoo xam ci nafaxaatu rahmaaniya yi nga xam ne dafa am comme ni ngay téléphoné réseau bi jàpp téléphone diw. ngay wax muy dégg soo nokkee woon wala nga wale sax mu ne yow diw looy def nii. yàlla it am na yoo xam ne walillahi asmaul husna fad'uuhu biha yàlla dafa jël ay cër ay turam fa mu nekk yàlla deesu ko teg bët suñ la jëloon tey ne la xalaatal yàlla ngay xalaat sa borom ñun la àdduna pepp suuf bu ne jël ko yóbbu ci benn àdduna bàyyi ko fa suuf si laa wax day jeex te li yàlla bind ci alhamdulillahi rabbil alamin rek du jeex. du jeex waxuma la nag ngay gis jëmmi suñu borom ja. Allahu akbar boo demoon tey ji ba tas doomu aadama nit. nga jël ko boole comme ni tubaab bi def léegi di lakk seen bopp ba def ko ci benn bul sànni nga jël lépp taf ko ba boole ko benn xalaata ci ëpp doole ci nit moo ci gën a gaaw boo toogee fi xalaat kaaba nga xalaat màkk xalaat yàlla noonu xel gaawee boo ko doon def tey ji nga multiplier ko 80 ans nga dund ko du tax nga àgg ci yàlla. kon daal sëñ Khadim pour nit gaaw mën a àgg ci yàlla mën a départ pour jëm voyage bi nga wax léegi ci yoonu tasawuf il faut que yooyu yëpp yi nga wax nga tàggat ko benn bu ci nekk. mooy xel mi. mooy bakkan bi. mooy sa roox waaye seytaane bi nga xam ne mi ngi jànkonte ak yow fu mu toll ak malaaka yi nga wax ne ñoo nekk ci sa biir xol nekk ci sa biir làmmeñ di la dimbali boo defee lu baax ñu jàppale la ci benn bu ci nekk war nga ko jox cëram tàggat ko ba mën a àgg ca voyage boobu. waaw dafa am ay arkaan ak ay suróot ginnaaw boo demee ba xam ne maanaam yeewu nga léegi bëgg nga yàlla foo jaar loolu tax nit di am sëriñ foofu tamit léeg-léeg nit daanu fi parce que léeg-léeg nga dem dal ci sëriñ bu matub sëriñ parce que doo xam sëriñ moo tax imaam Ali danaa wax na imaam Ali danaa fa arifil xaqa taarif ahla nit sooy bëgg dëgg da ngay xam dëgg ba pare nga koy xam ba noppi soog a wuti dëgg ci ñuñ dëgg waaye bu ma ñëwoon ci yow wax ak yow ñu ne yaa yor dëgg nga dem ca kee wax mu ñu ne moo yor dëgg nga dem koo mën a dem bu la waxee rek ñu ne diwaan ak dëgg kon ki xamul dëgg mun ko da ngay xam dëgg mooy lan pare soog koo peese ci góor ñi mais doo dem wut dëgg ci góor ñi koo dem yor na dëgg ak dëggam mais koo dem yor na dëgg donte loolu la ñuy wax naan nga am maslëk am mawrit mooy amal raay booy jaar am sóobuwaay bu jaar am naan waay boo xam ne ca ngay muy la ngay jëlee ci sa sëriñ ngay root léegi nag sëriñ ba nag daal di lay indil sartu jaaru yoonu yàlla muy tarix bi nga xam ne mooy xotti jëm ci sunu borom daal di lay lépp lu lay gàllankoor lu ñu tuddee al awaa'iqu dunyawi li lay gàllankoor mu di la ko daggal par benn doo ko jaar benn yoon fi ngay jaar lañ tuddee al maqamatul yaqiniya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci faral xool Sëñ Tuubaa mas nañ ko laaj ni ko nit ki bu bëggee wérug yaram ak wérug xol nu muy def ngir mën ko am mu ni leen wér gi yaram moom di xiif bu digg doomu bañ a xiif ba ëpp bañ a rekk ba ëpp boo ko defee da nga am wér gi yaram waaye wérug xol nag bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye kon bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay maye xol bu wér bu set wecc naka noonu jàng alxuraan di ko settantal bokk na ci liy maye wérug xol naka noonu bari looy tudd yàlla